Mali Burkina Faso ak Niger dañoo fas yéene remplacer xaalis bi nga xamante ne moo di le franc CFA ak beneen xaalis bu bees ñu koy tuddee ci baat Sahel mu nekk benn xaalis boo xamante ne nag bokk na ci seen ay objectif influence bi nga xamante ne le franc CFA mi ngi koy am ci seeni réew ñu supprimer ko ba mu set wecc sànni ko fële jël beneen xaalis bu bees boo xamante ne ñoom ci seen jëmi bopp ñoo koy moom rax ci doole aussi ñoo koy contrôler du am benn réew boo xamante ne mooy jóge feenee ñëw naan da leen koy contrôler dëgg-dëgg nag ana nañ nar jëmmalee boobu noonu xaalis ak yan impact moo ci nar a am mooy sujet majeur bi ma la nar a fas yéene tënk léegi-léegi ci sa format bu actualité du jour dama naan lañ joko yoon ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan bile vidéo comme niñ baaxoo di ko def les jours du lundi jusqu'au vendredi ma di la tënkal actualité yi nga xamante ne moo xew ci àdduna wërngal këpp ñu koy ànd ak sunu partenaire bu fiable muy agence immobilière Diaspora Sopna bi je pense que ne miin ngeen ko yéen ñi bëgg kër wala sax nga am kër bëgg ko la ko tabaxal bul hésiter benn yoon mën nga ko contacter ci numéro yi noonu incha allahu dina la defal xéewal ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii mën naa wax ne Burkina Faso Mali ak réew mi nga xamante ne moo di Niger bu fekkee ne fàttaliku nañ réew mii di Mali ak Burkina Faso ñoom dàq nañ armée français yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci seen réew bien sûr réewum Niger aussi dàq na armée français bi nga xamante ne moo fa nekk ginnaaw loolu aussi Burkina Faso ak Mali bëgg nañoo taxawal ay ngandim centrale nucléaire pour mën a génne lu ëpp ci seen askan ci lëndëm crise gi nga xamante ne moom la ñuy dund actuellement nag mën naa wax ne ils ont frappé fort parce que dañoo bëgg a supprimer xaalis bi nga xamante ne moo di le franc CFA remplacer ko ak beneen xaalis bu bees ñu gën koo miin ci turu Sahel ci ayu bés yi nga xamante ne moom lañ génni Mali ak Niger wax nañ ne dañuy rompre lëkkaloo yi nga xamante ne moo dox ci seen diggante ak France bien sûr mu nekk ay traités fiscaux dañ ciy génn bëset wicc li ko waral mooy dañ ciy gis benn déséquilibrité loolu aussi bokkaat ci yeneen ñagas yi nga xamante ne ñu ngi koy continuer di gis encore une fois ci diggante ñetti réew mi ak réew mi nga xamante ne moo di France bii nii moo ne aussi mu nekk benn décision boo xamante ne ci jamono ji réew yu bari ci continent Afrique bëgg nañ ko parce que dañoo yàgg di critiquer xaalis bi nga xamante ne moo di le franc CFA pour ñàkk indépendance bi nga xamante ne africain yi am nañ ko ci mais nag wax nañ ne bii xaalis bu fekkee ne ñi ngi koy soog a dugal ci évaluation war na toll ci 1,52 euros contrairement ak bi nga xamante ne ñi ngi soog a dugal xaalis bi nga xamante ne moo di le franc CFA parce que ci jamono jooju buñ ko évaluer waroon na toll ci 0,10015 euros bien sûr mu nekk benn différence bu yaatu boo xamante ne aussi mi ngi ci diggante bi ba tey tamit bokk na ci beneen avantage bi nga xamante ne ñetti réew yi am nañ ko ci xaalis bi nga xamante ne bëgg nañ koo taxawal muy la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest muy CEDEAO bokkul ci la banque des règlements internationaux ñu gën koo miin ci turu BRI loolu aussi mu nekk beneen avantage boo xamante ne daf leen di arranger parce que daf leen di tijjal yeneen partenaire international au contraire am na ñeneen ñuy poser question sax ne est-ce que économie bi nga xamante ne moom la CEDEAO yor ci jamono ji bu fekkee ne bii ni xaalis taxaw ne économie bi doole ji du wàññiku ba tey tamit seen ay ambition yemul ci créer benn xaalis bu bees seulement mais lien yi nga xamante ne dañ koo am ak puissance coloniaux yi bien sûr ki nga xamante ne moo ci gën a fës muy réewum France kafuñ ci réewuñu ci lien yooyu tàppit lañ ko bëgg a def dagg ko pour mën a jëfandikoo aussi ressources naturelles yi nga xamante ne moom la ñu am ci seen suuf par exemple réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso ak Mali ci raffinerie d'or yi nga xamante ne taxawal nañ ko bien sûr buñ demee ci beneen côté bi aussi muy réewum Niger parce que waruñoo fàtte benn yoon aussi que ne seen suuf dafa am li nga xamante ne moo di pétrole beneen crédibilité bi nga xamante ne aussi bii ni xaalis nar na ko am mooy réew mi nga xamante ne moo di Russie mi ngi ci seen ginnaaw Chine mi ngi ci seen ginnaaw beneen réew bi ci topp aussi mooy di Inde mi ngi ci seen ginnaaw mu nekk aussi beneen doole boo xamante ne mën naa wax ne bii ni mbooloo nar nañ koo amee ji ba tey tamit pour ñu gën a comprendre aussi que ne ñii pare nañ ci wàllu France fi nga xamante ne foofu lay tëjee aussi mooy réew mi nga xamante ne moo di Togo aussi wax na ne bëgg na bokk ci coalition bi nga xamante ne moo di Liptako Gourma bien sûr moom lañ duppee seen bopp mais aussi am na ci yeneen réew yoo xamante ne pare nañ aussi
ngir bokk ci dëgg-dëgg nag ana fan la wànnent di mujjee ak bëtam ak fan la bii nii monnaie di mujjee incha allahu taala duñ ci bàyyi dara dinañ leen ko toppal incha allah ba ngeen gën ko comprendre ci sujet yi nga xamante ne mooy nekk ci sunu kanam dans ce cas là mën nañoo jàll rapidement ci deuxième partie muy actualité en bref boo ko defee ñu dellu siwaat léegi actualité du monde ñu tàmbalee ko ci Vladimirovich Poutine ak sanction yi nga xamante ne occidentaux yi ñi ngi ko doon teg ci kawam dëgg-dëgg nag yooyu noonu sanction war nañ ko mën a sax duppee comme balu tengs c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo ko yëkkati di ko teg ci kawam sanction yi day wëlbatikuwaa sax mel ni ñuy dal ci seen kaw parce que bu ñu fàttalikoo ci at bi nga xamante ne moom la ñu weesu ci pétrole bi nga xamante ne Russie mi ngi koy jaay occidentaux yi dañoo fixé woon $60 ci baril bi bien sûr ñu imposé woon ko mais nag bu ñu jëlee ci calcul yi nga xamante ne agence de presse économie bii nii di wuyoo ci turu Bloomberg moo ko wax na ne ci diggante weeru avril ak octobre ci atum 2023 moom Vladimir Poutine ak réewum bii di Russie am nañ ci bénéfice ci lu toll ci 11,3 milliards de dollars buñ ko xaymaa ci euro mu war a jege 10,5 milliards d'euros mu nekk benn record boo xamante ne nag gëj nañ ko gis depuis weeru mai ci atum 2022 bien sûr mu nekk ay confirmation yoo xamante ne média américain ci boppam moo ko confirme deuxième actualité bi ñu wax ci le président du parti Pastef Ousmane Sonko ci àtteem bi nga xamante ne moo doon dox tey ci tribunal d'instance de Dakar bokk na ci li nga xamante ne moo fa tukkee nag wax nañ ne décision yi nga xamante ne moom la àttekat yi war a jël ñi ngi ko fas yéene fësal le 14 décembre bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam bu ñu fàttalikoo nag li nga xamante ne moo waraloon audience yi fa am mu doxoon ci diggante avocat yi layal Ousmane Sonko ak agence judiciaire de l'État mooy lu jëm ci wàllu réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi c'est-à-dire ñu delloowaat ko moom Ousmane Sonko ci biir liste électorale yi ngir mu mën a bokk ci njogante réew yu war a am ci février ci atum 2024 parce que bu ñu fàttalikoo Cour suprême dafa kase woon le 17 novembre bi nga xamante ne moom lañ weesu jugement bi nga xamante ne moom la le juge Sabassy Faye joxe woon ci weeru octobre mais nag ndogal yi nga xamante ne moo war a tukkee ci loolu noonu yëpp ñu ngi ko war a xamandiku incha allah le 14 décembre bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam troisième actualité bi ñu dem ci réew mi nga xamante ne moo di Danemark le 7 décembre bi nga xamante ne moom la ñu weesu parlement bi adopté na benn loi ngir criminaliser texte yu sacré yi nga xamante ne léeg-léeg dañ koy xotti wala sax ñu koy dëggati ci suuf lu ci mel ni bible wala téere bu sell bi nga xamante ne moo di alxuraanul karim bu ñu fàttalikoo ci réew mi nga xamante ne moo di Suède am na ñu fa doon lakk téere bu sell bi nga xamante ne moo di alxuraan ba mu juróon ay ñëgg gi xol ci été bi nga xamante ne moom la ñu génn jullit yu bari daan ko naqarlu ci seen biir xol waaye nag bii luwaa wax nañ ne képp koo xamante ne dëgër nga bopp ba lakkate alxuraanul karim wala sax nga koy xottate ci place publique bi mën na la cee alamaan wala sax ñu tëj la ci ba lu toll ci 2 atu kaso quatrième actualité bi ñu dem ci réew mi nga xamante ne moo di Rwanda élection présidentielle yi nga xamante ne moo fa war a am ñu wax ne élection présidentielle yi nga xamante ne moo fa war a am jàpp nañ ko le 15 juillet bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam bien sûr ci atum 2024 ki nga xamante ne moo fa nekk président muy Paul Kagame bu ñu fàttalikoo nag lii mooy nekk ñeenteelu mandat bi nga xamante ne def na ko ba tey itamit mi ngi yóotuwaat bëgg di wéy di des ji jiite moomu noonu réew fas yéene aussi bokk ci élection yi nga xamante ne moo war a am bien sûr ci bésub le 15 juillet mu tombe aussi exactement ak fi nga xamante ne foofu tëjee actualité bi donc ma resté ak ñi nga xamante ne dañoo jàng làkk bi nga xamante ne moo di italiano tey nag leçon bi nga xamante ne moom laa leen di jàngal duma leen ko jox directement mais dama leen di bàyyi ngeen dem def ay recherche parce que dafa am ku ma bind ci WhatsApp mu posé ma benn question mu ne ma naka la ñuy waxee yaradik ci làkk italiano dama leen di posé benn question nag bàyyi leen ngeen dem def ay recherche muy lan mooy différence entre ineducato ak mal educato lan mooy différence bi maa ngi xaar aussi bu ngeen defee ay recherche réponse yi maa ngi koy xaar ci commentaire yi bu ko defee bu subaa incha allahu taala su ma ñëwee dinaa expliquer exactement lan mooy différence bi parce que du benn am na ci boo xamante ne boo ko utiliser doo yem ci nit ki ne ko dangaa yaradiku
mais da nga koy jéggi dem aussi ba ci ay waajuram. tubaab moom du tubaab sax, nit en général ku yegg ci ay waajuram daanaka yegg nga ci xolam. bala ñu yegg ci yooyu yëpp nag dama leen di bàyyi ngeen den def ay gëstu, bu subaa incha allah ñu ñëw fas yéene ko yaatal. ma jox leen dig daje kon ba suba incha allah ci seen beneen format bu actualité du jour, comme ni ko sama mbokku séeréer yi di waxee rek, roog a feede gaa incha allahu taala. Baldimbe.